وعليكم من كل خلق سلام للخلق إله دون ليالي وعليكم من كل خلق سلام للخلق إله دون ليالي بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ñu nekk ci darsu saalif mooy ñetteelu dars ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Tafsir téere bi nga xam ne bu fekkoon ne aljanna wala tafsir aljanna la bii moom aljanna la ci tafsir yi mooy daal lu muy wane foofu mooy solo bu mu am solo ñu ngi ko jàngee nag comme na ko Mawlana Cheikh binde donc du tafsir yax bi rek téere bi yëpp la ñuy jàng mu ngi ko doon ubbee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر naa ñu ngeen déglu kàddu yi ci suñu sëriñ bi lii lañu doon ubbee seen darsiya mu nekk kàddu yu am barke ndax gannaaw bu ñu musloo ci seytaane muslu làqu ci yàlla ci seytaane ndax yàlla moo wax ne bu ngeen jàng alquran na ngeen wax audu billahi min ashaytani rajim moo wax ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min ashaytani rajim teg ci salaatul fatihi bu ñu xam julli bu am barke boobu moom la ko ubbee teg ci xawqalatu lu ñuy wax la hawla wala quwata mooy lu ñuy wax kunuzul janna ñeneen mooy trésor al janna fexe ak kattan kenn amu ko ku dul yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe ku mag wax nag di ñaan ni yaa himmata cheikh ahdiri lana bi hada al mahdar Cheikh Ahmad Tidiane ko amoon yitte la moo tax tamit sukkandikoo di ñaan yàlla may ñu himme bu mu amoon mooy yitte mu ni yaa himmata cheikh yitte boobu bi nga xam ni cheikh amoon na ko yitte boobu nañu teewal ci jotaay bi ci ñëwet yi ci nekk ak barke ak yépp li ci nekk ci may ñu mën ko am ci jotaay bi naan ñoom lii lañu doon ñaan
ñun tamit nañu ñaan lool. ñu ngi nekkoon ci aaya fi yàlla di wax ni inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, waaye demoon nañu ba tollu ci xatum juróom ñaar fukk ak juróom, foofu la nu toll woon. waaw, yàlla def tamit tey mu tombe fukk ak benn ci weeru muharram atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn ak juróom ñaar, mooy dugg nañu atum bees at bu bees, atu jullit yi. yàlla may nanu fekke nanu bi jiitu, yàlla ci yàlla nangu lépp lu ci def, waaye yàlla ubbil ñu dem at bii mu nekk atu barke ak xéwal ak teranga bi nga xam ne yaakaar la tàmbali ko ci tafsirul alquran, ndax tafsirul alquran moo gën a foor mbooleem xam-xam yi. mu tolle ñaar fukk ak juróom ci fukkeelu weer, mooy octobre atum ñaari junni ak fukk ak juróom ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. mu ñuy wax toll nunu woon fu muy wax muy firi wa maa yudillu bihi illa al-faasiqiin, foofu lan taxawa. mu wax laa yastaxyi, yàlla du am kersa, an yadriba masalan, muy sadd ay léef, muy léef ci yu mu bind. yàlla du am kersa ci loolu, ndax yàlla moom lépp, te yàlla amul ku muy eraf, donc yàlla amul kersa ci loolu. waaw, mu ni amul kersa istihyaa ay inqibaab, kersa bi nga xam ne nit ki dana dem ba xat ci boppam. mooy gis nit ki bu amee kersa day dem ba xaw a jaaxle, mu ni kersa bu mel noonu loolu du dal yàlla. inkibaadul abdi, bu jaam bi muy dem ba jaaxle tëju ci boppam ngir kersa, inda fi'li, jamono bu mu jëfee maa yu'iru bihi, li tax ñu xeeb ko, wala aw yu gamu bihi, wala ñu ŋàññi ko. jaam bu defee lu mel noonu moom day am kersa. fa yatruku zalika, mu door a bàyyi loolu, ndax inqibaadul li karahiyati, ndax téye boppam ci bañ ci sib ñu koy ŋàññ. jaam mooy def loolu. bihi haada, nag loolu mustahilun fi haqqillahi tabaraka wa taala, loolu lu jomb la ci yàlla. yàlla amul ku muy xersante, wala ku muy yëg ni bu defee lii dañ ko ŋàññi, wala melokaan yooyu amul ci yàlla, loolu lu jomb la ci yàlla. ndax kii def yooya am kersa am yooya, li ko gën a bëri njuumte da ci nekk, wala yu xeebu nekk ci, te yàlla nag loolu lu ko dal ndax du juum, donc yooyu du dal yàlla.
qul naa lakum qaida maam Cheikh Ibrahima mu ne maa ngi leen di wax benn règle ngeen jàpp ko ngeen xam ko mu ni inna kulla sifatin mboolem melokaan istaxaalat ala allahi tabaraka wa taala mu nekk bu jomb ci yàlla mu nga xam ni moo kawe te mag idam tanaat fiha tajidu laha bidayatan wa nihaaya mu ni mboolem melokaan bi nga xam ne boo ko nattee nga seet ko dangay fekk ni am na fu mu tàmbali am na fu mu yem bidaaya wa nihaaya bidayatuha mustaxilatun fi xaqillah ndax yàlla amul li nga xam ni ci moom ci melom yi nga xam ni fii lay tàmbali fii la yem ndax melo yàlla fi xaqillah tabaraka wa taala waaye wa nihayatuha jaizatun fi xaqi waaye nag jeex bi mun na am waaye moom ci afam moom yàlla moom mooy soob mbir yi jeex waaye du moom mooy jeex waaw mbir yi mën na jeex mu soob jeexlu ko waaye moom yàlla moom amul li aju ci moom la nga xam ni day jeex waaw mu ne al istihya loolu nag mooy règle bi mooy loo gis rek melo boo gis day am tàmbali am fu mu yem rek loolu lu jomb la ci yàlla ndax yàlla amul melokaan yàlla donc loolu la wax yàlla rek seetal loola boo gisee loolu am na fu mu tàmbali am na fu mu yem rek xamal ne loolu du melo yàlla mu ni al istihya al inqibaad kerta bi nga xam ni dana tax nit ki téye boppam tëju ci boppam an shay'in yuzamu bihi ci mbir bi nga xam ni lu mu def day tax ñu ŋàññu ko ci loola aw yuriru bihi walla danga koy xeet ci loola fa yatrukuhu wa nihaaya donc bàyyi bu muy bàyyi loolu mooy mbir yi am na fu mu yem ndax bàyyi bi bu ko bàyyee fu la yem donc loolu du melokaanu yàlla amma tarku fa yajuuzu ala llahi tabaraka wa taala waaye nag yàlla moom bu ko neexee mu bàyyi dara waaye lu mu bàyyi loolu loolaa jeex waaye moom du jeex lu yàlla bàyyi rek jeex na loolu mu amul ci biir ndax lu yàlla bàyyi rek jeex na waaw ndax dund yi suñu dund yi moo ko téye waaye bis bu mu ko bàyyee rek jeex na waaye nag dund loolu moo jeex ndax yàlla bàyyi na ko ci nit ki waaye yàlla moom jeexul donc yàlla lu mu bàyyi jeex na waaye moom du jeex waaw ma ngi ama tarku fa yajuzu ala llahi tabaraka wa taala te bàyyi moom loolu lu mun a am la ci yàlla tabaraka wa taala ndax moom moo am sañ-sañ boobu wa haytu anna al kabira muy lay jox exemple mu ne wa haytu anna al kabira ki nga xam ni ku mag la mooy nit ku mag laa yamna'uhu fi'lu shay illa al haya nit la ki nga xam ne xëy na kilifa la waaye dara mënu koo tere def mbir ndax amul ku koy tere waaye lu koy tere mooy kersa
mu xam ni lii rafetul ci moom donc waru ko def waaw mu xam ni moom mag la warul nekk ci pay mi warul nekk ci foo yooya warul nekk ci grand place ba ak yooyu yëpp mu xam ni loolu xëy na bu ko defee kenn du ko wax dara waaye kersa bi nga xam ni kilifa la dana tax mu bañ a def yu mel noonu li annahu la yaxaafu min ahadin fala yujbiruhu illa alxayaa ndax li annahu moom ki nga xam ne mag la laa yaxaafu ragalul ala ahadin kenn ragalul kenn mu koy wax lii wala mu koy wax lii ragalul kenn fala yujbiruhu ndax amul kenn ku koy xupp wala ku koy wax yenn yi ragalul kenn ci loolu illa alxayaa lu dul nag kersa ragalul kenn nit ki nga xam ni dana ñëw gëdd ko walla wax ko yenn waaye nag luy tax di def yooyu mooy kersa bi nga xam ni yàlla def na ko mu xam ni lii jaaduwul ci moom rafetul te waruñu gis lu mel noonu ci moom wallahu tabaraka wa taala bu fekkee nag nit ku mag rek moom ci boppam am na loolu mooy ni amul ku ko yilif waaye li koy tere def yi mooy kersa waaye nag loo mag wallahu tabaraka wa taala akbaru min kulli kabirin ku mag rek yàlla moo la gën a mag ndax yàlla rek a mag sax amul leneen amul dara lu mag lu dul yàlla waaye utliqa al istihyaau fi xaqihi waaye moom tamit ñu ngi wax ci moom kersa waaye nag wal muraadu attarku annahu la yatrukuhu xayaan minhu waaye daal lu ñu namm ci wax jooja mooy yàlla bu mu bàyyee mbir rek loolu lañ ci wax ndax moom du bàyyi benn mbir ngir am nga kersa wala yu mel noonu yàlla loolu du tax mu jàpp loolu wal kuffaar yéeféer yi nag alladina intaqadu ñi nga xam ni dañu doon ŋàññi darbul masal li yàlla di doon lépp di sadd ay lépp bi haadihi l asiyaa il xaqirati ci mbir yu doyad yii comme ay yoo ak yooyu ñu ni yàlla warul jël di lépp ci yooya ndax yooyu yu mbir yu xeebul ñoom yëppari ñoo doon wax loolu li gabawatihim ci seen ñàkk xel wa ama qulubihim ak tamit seen xol yu silmaxa yi nga xam ni amul benn leer pour mu ñu dégg waxu yàlla ndax fa inna hadihi al asyaa al xaqirati ndax mbir yii ñoom ñi nga xam ni dañ leen jàppee yu doyadi lan yu ñàkk solo la hiya aghrabu kulli shay'in moo gën a doy waar lépp ci mbindeef yàlla yi mbir yu doy waar la ay weñ ak ay yoor mbir yu kéemaan la aghrabu nen na nekk yu gën a tuumaranke min ma xalaqa allahu tabaraka wa taala aghrabu shay'in min ma xalaqa allahu tabaraka wa taala ci li nga xam ni yàlla sàkk na ko wa fiha min al ajaibi mu ngi ci yooyu ay kawteef yi nga xam ni
maa laysa fi xayriha nekkul leneen ci lu dul ñoom ay mbindeef la yi nga xam ne dañ ay kaawteef yi nga xam ne nekkul kaawteef yooyu nekkul ci lu dul ci ñoom mbindeef yooyu fa inna al baudatu masalan mu ni boo jëlee yoo baudatu mooy yoo fa inna al baudatu masalan boo jëlee yoo ci exemple nga koy xool ci misaal ma asghari jussatiha ci ndoo gisee jëmmam ja nu mu tuutee moom yoo fiiha kullu udwin fil nga gis yoo nu mu tuutee ak ñay nu mu réye waaye mbooleen cër bu ñu ñay am yoo am na xam nga yoo ak ñay moom defe naa différence bi rëy na lool ñay nu mu ngandee ak yooyu nu mu tuute waaye loo gis ci ñay mu ngi ci yoo wa yarkabu fiha min al aadaai wal mafasidi fi lfiili wa ziyadata janahayni waaye yoo sax dafa am li nga xam ne ñay amu ko yoo am na cër yépp yi nga xam ne ñay am na ko waaye yooyu daf ci yokk am laab mën a naaw waaye ñaar yi kenn mësul gis ñay di naaw donc yoo am na cër ñay am lépp waaye am ay kii ay laaf te ñay amu ko nga xam ni loolu kéemtaane la allahu tabaraka wa taala alladi qaddara yàlla mi nga xam ne moo màgg moo kawe moom moo dogal an yaxluqal fiila mu sàkk ñay wa yaxluqal baudata mu sàkk yoo wa yarkabu fiiha mu jël ci nga xam ni mu def ci yoo min al aada ci ay cër wal mafasil mooy li nga xam ni li dox diggante cër yi ci cër yam qaddara maa fil fiil mu dogal lépp li nga xam ni lu muy def ci ñay ki def loolu nag def ko ci yoo kooku laa yujizuhu shay'a kooku dara xew ko ndax da ngay gis ci yu bëri yi nga xam ni nitu science yi dañ ko def da ngay gis bu ñuy tàmbale ci mbir yëpp mbir yu ngand lay nekk ñuy dem nag di xarañ mbir yi di gën a di wàññeeku ba ñu am xarañteef boobu waaye du ñu tàmbali mbir rek nekk tàmbali ci lu tuuti ni wax ni même montre mi nga gis ñu takk ci loxo di jëkk bu ñu ko defaree ay nit ñooy booloo mën a jël montre pour ñu ngi ci tàmbali di ko door a xam di cër bu nekk defar yoon ñuy dem gis xarañ bi am xarañte bat montre tolloo ñu mën ko def ci loxo wala dugal ko ci néeg waaye bu jëkk dafa ngàndoo donc ñoom dañuy tàmbale ci lu ngande di xam ba seen xam-xam yóbbu leen ci lu ndaw loola fekk lu mag loola moom moo am ay évolution ba ndawal
waaye yàlla moom ci xereñam ci lu gën a ndaw li ak lu gën a mag yëpp moo yem donc yoo ak ñay yëpp benn la rek ci yàlla moom waxaagal waaw waxaagal maxluuq mu ni mbindeef bii alladi huwa albaud alsaxir nga xam ne mooy yoo mu ndaw mii lamma xalaqahu llahu daifan bi ko yàlla sàkkee def ko mu nekk ku lott ku ñàkk doole wa xalaqa zubaab mu sàkk tamit weñ lii di naaw kazalika daifan moom fay mu def ko mu nekk ku lott ku ñàkk kàttan jaala fihi min al jura ci nag la ko jox njàmbat yoo ak weñ ragal ñu yàlla def ñoom ñu nekk ay jàmbaar maa laa yaxaabu bihi ahadun ñoom duñu ragal kenn yoo du ragal kenn weñ tamit noonu la du gis kenn ñu ni kii patron la wala kii buur la ba nga gis ñu ni yoo ñemewu ko màtt walla yooyu weñ tamit lu mu am daraja mënul teg ñamam wala teg mbiram mu ni darajaam moo tax weñ bi du ko laal mu ni yàlla dafa def ci ñoom ñu nekk jàmbaar du ñu ragal dara waaw mu ni juraa laa yaxaabu bihi ahadan mu ni ida sama annaas bu nit ñi dajee tajidu zubaaba da ngay gis weñ yaxaliqu ala ajfanihim nga gis nit ñi toog ay kilifa nga gis weñ ñi ñëw di dal ci seen xef yi wa ala uyunihim ñëw di dal ci seen bët yi maa shiddati tardihim ànd ak loolu ñu ngi leen di dàq bu tar lahu yuraaji'uhum laa yubaali bihim ñu ngi def pexe bu nekk pour dàq leen waaye ñoom faalewuñu nit ñi xatal muluka xatal muluka doonte sax de buur la mu ngi toog weñ yi ñëw di dal ci kaw nga gis buur ñi ñaa ngi ko wér ñi ñu ngi jóge yoo yore ay fetal ñi ñu ngi yore lépp weñ yoo romb leen foofu ak seen fetal ya daw ñëw di dugg ci gémmiñu buur ba walla ci bakkanam te kenn mënu ci dal xatal jabaabira mu ni même buur yu mbëru yi nga xam ni ñu mel na Firawna xam nga Firawna Namrud bi nga xam ni waxoon na yàlla la Namrud moo daje woon ak yonent yàlla Ibrahim moo doon wax ni moom tamit yàlla la waaye yow moo ko rek donc buur yu mbëru yi sax da nga gis weñ yi ak yooyu di dal seen kaw al buud al jabaabira yaqa'u al ba'udu alayhim ñoom yu mbëru yi sax da nga gis yoo ñëw di dal seen kaw te wala yahaabuhum te ragalu leen waaye nag nga seet wal fiilu ñay wal asadu ak gaynde xalaqahum allahu yàlla da leen sàkk ñoom ñaar rabu àlla yi fi gaayati ma yakunu min al quwa ànd dayoo ak lu ñu am ci kàttan
min al quwati ci kàttan wa salabati ak dëgër waaye nan wa rakkaba fiihima waaye yàlla def ci ñoom al jubnu ñu nekk ñu ragal ñoom dañu ragal laa yatajaasaraani ala an yadnu min annaas ñoom ñemewunu ñëw rek songu nit ñaay bu gisee nit day daw gaynde tamit noonu la waaye yoo ak weñ ñoom bu ñu gisee nit ñi dañ leen di song donc yàlla dafa def ci ñële ñu am njàmbarte def ci ñële ñu am ñu nekk ñu ragal yàlla def leen ñoom yaskunaani fil xifaar dem nañu fa ragal bu ñu ragal ñemewuñu fa dëkk ci dëkk dañu dem ba ca àll ba nekk fa pour sore nit ñi wa ida samia xissul insaan bu ñu déggee ay yëngu-yëngu nit ñi ñu gis nit ñi di ñëw di am ay coow yafirraani minhum dañuy daw nit ñi wala nit ñi di leen fekk foofu wa haada nii nag min lutfillaahi ci ñëwet yàlla yi tabaraka wa taala ci ñëwet yàlla li nga xam ne moo màgg moo kawe moom moo doxalee noonu ci ñëwetam lu nekk rek mu xam ne lii nii melokaan bi moo baax ci moom mu jox ko melokaan boobu mu ni haadihi aljura wal jasara mu ni njàmbarte ak yi nga xam ni jasara ak aljuraatu yëpp benn maanaa la mooy njàmbarte bu nekk ci allati fi l asyaai sagira njàmbarte boobu yàlla def ci ay kii yu ndaw yooya law jaalaha bu ko yàlla defoon fi haadil asyaai l qawiya bu ko defoon ci mbir yu mag yooya yu dëgg yu am doole yooya la adarra binnaasi dana lor nit ñi bal ahlakathum dana leen alak fi mudda qalila ci ab diir bu gàtt gisal bu fekkoon ni gaynde lu yoo di def loolu lay def xam nga moom boo moytuwul nit ñi duñu nekk ci dëkk yi dañuy daw dem ci àll ba sax fekkee gaynde yi dana ñëw di song nit ñi ci biir néeg mi nga ñëw nga toog gaynde song la wala ñay dal sa kaw xam nga doo toog doo am jàmm nga toog bugg lekk ñay ñëw bugg daan sa kaw boo moytuwul lekk bi foofu nga koy bàyyi mu ni nag bu yàlla defoon melokaanu yoo ak weñ bu ko defoon ci gaynde ak ñay nit ñi dañu xat lool nit ñi dañu loru mais dañu ñu alaku la waaye pour yàlla def équilibre mu jox ñii melokaan bii mu jox ñii melokaan bii te ku nekk am taxawaay bu mu am fu ko yàlla teg mu am liggéey bu muy def te du yàqal kenn dara ndax ci loolu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko bu ñu demee ba nit ñi ñu wax ci wàllu weñ léegi nga teg sa mbir bëgg fa naan weñ ñëw dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni da ngay jël weñ bi nga nuural ko ci loolu nga nuural ko ba mu nuur nga yëkkati ko nga sànni nga naan sa mbir du la def dara ndax yooyu weñ dafa am benn laaf dafa am tooke beneen ba moo koy saafara
donc boo ko nuuralee rek tooke bi beneen laax bi daf koy jëlaat donc boo ko sànnee du la def dara nga gis ni xarañteef bi yàlla def foofa yàlla kenn xamul mbiram waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko déglu moom moo xam mbir yàlla ndax moo xam yàlla lu la wax daal defal lu mu la wax bul def bul def moo tax yàlla doxalee ko ni mu ni gaynde jox ko melokaan ak ñay mu jël yoo ak weñ tamit jox leen seen melokaan mu ni law kaana al asadu bu fekkoon gaynde yatajaasaru alal insaan dafa ñemee nit ki kama yatajaasaru alayhi zubaab comme ni ko weñ bi ñemee wal baud ak yoo bi la maata naasu kula nit ñëpp dañu dee foo toog rek gaynde ñëw song la xam nga moom boobu mooy tuuti ñii gaynde da leen rey ñii tamit tiitaange rek moo leen di rey te ni tiit ba dee da kenn dootul am jàmm foo toog rek yaa ngi tiit yaa ngi foog ni bu guddee rek nga ni gaynde yaa ngi ñëw ndax yooyu guddi la ñu ñëw bu bëccëgee tamit nga ni gaynde yi wala ñay yaa ngi ñëw ndax yooyu weñ ñi ñoom moom bëccëg léegi sax weñ ñi sax léegi ñoom tamit guddeeg bëccëg sax moo yem ci ñoom donc bu meloon noonu nit ñëpp dinañu dee walakin min lutfillahi tabaraka wa taala waaye nag ci ñëweet yàlla tabaraka wa taala jaalal xawfa ci la jël ragal fil qawiyi mu def ko ci am kàttan wa jaalal jaraata mu jël ñeme fi daifi mu def ko ci ki ñàkk kàttan loolu sax léeg-léeg booy seetlu la nag ci nit ñi léeg-léeg boo gis nit bu ngand bariwul lu muy ñeme daal kii loolu moom boo ko seetee sax bari boo gisee rek nit ñi ponkal ni gën a bari rek boo leen fukkee rek ñu daw waaye da ngay gis ki nga xam ni nii la toll waaye nag du dellu gannaaw day ñeme ba bëgg dee yooyu yàlla noonu la defee mbir yëpp ci ñëwee si yàlla wa jaala jaraata fi daif alladi laa yadurru ahadan ndax ñoom duñu lor kenn wa zubaab ak ay weññi ñoom yëpp duñu seen loraange daal amul gravité ndax duñ la yàqal lu bari ida waqaa alayka ñooñu bu nu dalee ci sa kaw ak yangasu alayka dana la xatal tuuti rek alayka xayaatuka dana la xaw a xatal tuuti rek ci sa dund wante fi baytika te yaa ngi sa kër aw fi bustaanika wala yaa ngi ci sa tool aw fi ay cheyin yanagasu alayka xayaatika wala fu la fekk rek dan la xaw a kii tuuti rek am tuuti xaw a nesal tuuti sa dund waaye nag dun la lor moom wax dëgg yàlla kadalika ma xaqaaratiha hadi l asyaai wa duufiha wa ajziha waaye nag mu ne ku noonu la tamit ñi nga xam ni yoo moom tamit ci nu mu mel ci nekk lu doye ji li nga xam ne amul benn kii
moom tamit benn la sonna rek xëy na lu mu yuuxu ci kaw mu xaw la sonnal walla lu mu yuuxu ci kaw xam nga yow booy déggee mu yuuxu rek lay déranger ak yooyu waaye nag du la lor moom du la mën na nësal sa kii rek waaye nag du la sonnal wa du'fiha wa ajziha mu ni nag bu fekkee yoo ak kii nu mu doyadee nu mu ñàkkee solo ñoom rek ñu ngi lay sonnal fa kayfa tatajarra'u nan nag ngay amee sañ-sañ ñeme alallahi tabaraka wa taala ci yàlla mi nga xam ni mooy ku màgg mu kawe bu fekkee yoo rek mu ngi lay sonnal weñ rek mu ngi lay sonnal naka ngay ñemee yàlla nag nga xam ne lu mu am day na waar maa shiddati iqaabihi ndax yàlla lu mu am ci xeetu mbugal yu tar bari na nan ngay yoo nu mu lay sonnale ànd ak loolu nga ñëw yow nga ñeme yàlla wa maa fi jahannama ak li nga xam ni mu ngi ko am ci safaram si tudd jahannama li fa nekk ci minal aqaaribi ci ay ji xeetu ji waaw parce que nee nañ foofu ji benn ji rek moo ëpp ñay waaw jiit de jiit scorpion waaw loolu nee na benn rek moo ëpp ñay yooyu la yàlla def dugal ko ci safara wal xayaat ak tamit ay ñàngoor yi nga xam ni kenn xamul nañu toll ñu ngi ci biir safara soos allati izayatuha daima te yooyu lor bu ñuy lor ci dugg foofu du dagg jiit yaa ngi fet ñàngoor yaa ngi mat te du dagg te jamono bu ñu dóoree rek nga yëg waaw ndax xam nga buñ la fettee bu demee ba yàgg boo moytuwul da nga koy xaw a miin waaye yàlla am na nu muy defee pour mbugal nit ci jamono bu nekk bu fettee rek nga foog ni léegi la ñëw noonu nag bii di mat mu ni nag bu fekkee ragal nga yor xanaa lii nga gën a war a ragal waaye nag nga ragal yoo di wut ay sànke di wut lu nekk waaye nag ragaloo yàlla wa kullu man yuxaalifu amrullahi tabaraka wa taala képp ku nga xam ne yaa ngi wute walla di bàyyi ndigal yàlla mi nga xam ne moo màgg mu kawe wa yatruka ma amara allahu bihi nga bàyyi li nga xam ne li yàlla digal li yàlla digle nga bàyyi loolu ka annahu yatajaasaru dafa mel na day wane moom jàmbaar la moom ñeme na ku ñeme la ala azabi shadid ci mbugalu yàlla bu far booba yow da ngay wan ne yàlla lii du dara man ñeme naa ko mu ne kuy ñëw rek yàlla tere nga ni damay def yàlla digle nga ni damay def mu ni kooku dafa mel na dafa wax ni yàlla man ragaluma sa mbugal wa huwa yangusuhu bargus te moom de kii sax bargus benn genre kii la nu mu tuddati benn sax bu ndaw la
dafa doon am jamono ñi am ay kër yi nga xam ne taalibe yi dañ koy faral di kii day ñëw dugg ci sa diggante baaraam di mat di lekk xaw ma nan la koy wax barbu budd budd lañ koy wax waaye buy nekk ci daara yi da ngay gis bu ñu demee ba tëdd ba guddi day ñëw dugg ci sa diggante baaraam tànk di lekk moom la ñuy wax barbu xëy na ñi màgg ci taax yi duñu xam loolu waaye ñi nekkoon ca kaw ya ca dëkk ya léegi da ngay gis day nekk ci suuf lay nekk waaw day matt ah te de bokkul ak matt ak set moom dafa mel ne benn sax bu ndaw la waaye ci suuf lay nekk waaye bu demee bu guddi day génn di kii waaye nit lay faral di lekk daal léeg-léeg nag day ñëw dugg ci diggante ñaari baaraam tànk yi nekk ci di lekk day lekk kay ba fees waaye ñun de xam nañ yooyu bu nekkee daara jëfale daan na doon gis yooyu defe naa ñu xam Fuuta xam nañ yooyu budd andi xamuleen yooyu daal benn sax bu ndaw la day lekk nit waaw day lekk nit waaye ci suuf rek lay nekk du génn bëccëg guddi rek lay génn bu guddee buy bëccëg mu duggaat ci biir suuf barbuus la tudd aw baud bu fekkee yii nag ñooy nëxal sa dund sonnal la lu mel na barbuus moom mooy sax booba walla yoo walla aw zubaab walla weñ yukaddiru alayhi xayaatu bu fekkee ñii ñoo lay sonnal ba ñii nëxal sa dund bu boobaa fal yaalam na nga xam ni bu fekkee ñii ñoo la sonnal bu boobaa na nga xam ni annahu laa yatiqu shay'an yow doo mun a attan mukk min azabillahi tabaraka wa taala mbugal yàlla bu fekkee yii rek nekkal na la mbugal ci kaw suuf ba amoo jàmm xam nga yow doo mun a attan mbugal yàlla bi ay jiit ay jaan doo ko mun a attan donc kooku war nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax bu la yàlla ni la bàyyil nga bañ bàyyi naa bu la yàlla ni la defal nga ni nga def loolu nga war a taxawee ndax xam nga li la yàlla teg doo ko mun a attan mukk waaye nag wal asiya mbir yii ñu tudd maa xaqaaratiha ak seen doyadi lam tamna terewul min al masal yàlla di jële ci ñoom ay exemple an yakuna waaqian mawqiahu ndax lu nekk dafa am taxawaay bu mu taxawee ci loola moo tax mu ni yàlla di wax loolu mu ni yaa ayyuhan naas yéen nit ñi yàllaay wax nit ñi duriba masalun man yàlla maa ngi leen di léebal di leen jox ay exemple fastami'u lahu déglu leen li ma leen di wax ndax inna alladina ñooñu ñi nga xam ni tad'uuna min dunillahi ñooñu ñi nga xam ni yéen a ngi leen woo ku am soxla au lieu nga woo yàlla nga dem di wax yàlla diw may ma diw may ma mu ni ñooñu ngeen di woo lam yaxluqu zubaaban amul kenn ci ñoom ki nga mos a gis benn weñ mu ni kooku moo ko sàkk ki ngay wax may ma munul sax sàkk benn weñ kooku lan la lay may kooku amul dal mu ni nag bu leen lan tad'una min dunillahi ñoom de lam yaxluqu zubaaban weñ sax munuñu ko def
waaw loolu nag nga jàpp xërëm ya ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye sañ-sañu yàlla daal yàlla rek lan ko war a jox bu kenn màgg ci yow ba nga jël nga teg ko place yàlla yàlla na nekk yàlla rek jaam yi nekk jaamu yàlla waaye nag mun na am jaamu yàlla bu baax waaye doo ko wax ni may ma ndax amul lum la may jaamu yàlla mënul may dara yàlla rek koy may waaw mu ni bu ngeen képp ku ngeen woo ngeen yaakaar ci moom dara seet leen rek bu munee sàkk benn weñ rek indil leen mu ni weñ bii de man maa ko sàkk defal ko def ci moom ruuxu muy naaw mu ngi ni seet leen ndax da ngeen ko gis ku mënul lool lan la mënul dara mu ni haada nag fi gaayati maa yakunu min al baraa yàlla nag dala woon nit ñi ci dayool li nit ñi li ñu war a sore li nga xam ne dañ ci yu mel noonu dañ ci lépp li nga xam ne day tax ngay taxawal loola taxawaayu yàlla te du mosay nekk yàlla wa daraba masalan ba léegi mu ngi wax tamit beneen lépp li ubbaadil awsaani ñi nga xaw ni ñoom ñooy jaamu ay xërëm masaluhum waaw xam nga dalay wax fii zubaab lu taxoon nit ñi di wax lu tax yàlla di jël exemple ci ay weñ ak yooyu wax la yooyu mu ni mu ngi jël beneen exemple mu ni ñi jaamu tamit xërëm ka masalil ankabuuti ñu ngi mel na jargoñ ama jargoñ tamit benn mbindeef la ittaxalat baytan jargoñ da ngay gis muy def ay benn affaire rek mu ni néeg la ama néeg boobu moom néeg bi nga xam ne du tere naaj du tere dara mu ni inna awhanal buyut mu ni néeg bu gën a doyadi bu gën a ñàkk solo mooy la baytul ankabuuti mooy néegu jargoñ waaye lan la yàlla di léeb foofu mu ni jël xërëm di ko jaamu da nga mel na ku dugg ci néegu jargoñ nga wut mu aar la xam nga loolu mënul aar la xërëm tamit lan la mën a aar mënul aar dara mu ni nii néegu jargoñ ñàkkee solo noonu la jaamu xërëm ñàkkee solo waaw xërëm bi ngay samp sa kanam nga ni lii yàlla la waaye xërëm bu gën a bon mooy bi nga samp sa xol waaw loolu nag bari na waaw wa darabal masal bi haadihi l asiya yàlla ci nii la jël mbir yi ay jargoñ ay weñ ay yoo muy joxe ci ñoom ay lépp te yooyu waqaa fil kutubil munazzalati qabla al quran te lii de téere yi jiitu woon alquran di ñëw yii mu ngi ci woon donc wax ji yu mel ni téere yi jiitu woon alquran amoon na wax yu mel ni waaye boroom xam-xam yi dañu wax ni foo gis yàlla di léeb ci ay jargoñ ay yoo ay weñ yu ñàkk solo la lay wax ay xërëm ak yu mel noonu waaye buy léeb ci diine da lay wax leer nuur walla yooyu la lay wax donc ñu ñàkk solo yi dañ leen di léebee yi ñàkk solo yi waaye yu am solo yi tamit dañ leen léebee ci am yu am solo yi loolu la yàlla di wan ni
loolu ngeen nekk lu ñàkk solo la amul benn njëriñ. kaana almaamuun ala minbari mu ni kaana nekkoon na maamuun benn xalifa la woon ci bani xulafaaw dawla abbasiya. maamuun la ak amin, maamuun ak amin ñaar yooyu doom lañu woon ci abul jaafar al mansour. après nag maamuun bi moo nekkoon xalifa, moo jëkk nekk xalifa. ñii dañuy wax ni ay seex lañu, waaye ñii dañuy wax ni mag ak rakk lañu, waaye daal dañu jegewante woon lool. kale mooy maamun, kale mooy amin. ci maamun nag bu ñu tolloo foofu fekk dawla abbasiya bi amatul benn doole, ndax coow bi bëri na ak yeneen. maamun nag dafa dem tuuti, après amin ñëw nekk fa tuuti, ci la Holaako ci la ñëw. Holaako moom moo daaneel dawla abbasiya. loolu histoire la, jar na xam, lu am solo la. Holaako benn la waaye la ci waa Tatar la bokkoon. Tatar benn kii la, ñu nekkoon ci côté Asie yooyu, ñoom ñoo daaneel dawla abbasiya. bu ñu ñëwee di daaneel abbasiya, Holaako nit ku doy waar la, nit ku sanguinaire la. bu mu ñëwee ñëpp la rek, dëkk bi yëpp la rek, ba mu def xalifa bi mu ni kenn du tuur deru xalifa dañ koy def ci saak, yeewu saak bi di kii di dëgg ci kawam ba mu def. noonu la reyee xalifa ba. waaye loolu ci dawla abbasiya. xanaa xam ngeen dawla yi tam, dawla ba bu Bani Umayyata jeexale, dawla abbasiya ñoo jëlaat. waaw noonu la. ku xilaafa rachid jeexee mooy Abu Bakri, Omar, Ousmane, Ali. foofu la commencé problème ñëw. Bani Umayyata jëlaat xilaafa ba, ñu ngeen déggee mooy Maawiya ak Yazid, ñi nga xam ne ñoo reyoon sëtu yonent bi. ñoom nekk nañ ci lu yàgg, lu ëpp ñetti téeméeri at ñu ngi ci la xilaafa abbasiya ñëw. ñoom nag bu ñu ñëwee dañu jël xilaafa bi yóbbu ko Dimaska, mooy Syrie tey, ñoom Bani Umayyata. waaye waa kii bu ñu ñëwee abbasiya dañu jëlaat xilaafa ba yóbbu ko Bagdad. nii la. Maamun mi nag bokkoon ci ñooñ. ala minbarihi dafa nekkoon benn bis mu nekk ca minbar di xutba. fa waqa alayhi zubaab, fu mu nekk noonu rek am benn weñ ñëw dugg ci gémmiñam. fa taradahu mu dàq weñ bi. fa waqa alayhi miraaran, muy def rek weñ bi di ñëw di dellu si waat. wa taradahu mu koy dàq. falam yaqdir, munul ci moom dara. falam yaqdir lahu ala shay, munul ci moom dara. fa arsala ila abi huzayl, mu yónnee ci benn borom xam-xam, abi huzayl la tudd, aalim fil madina. kooku borom xam-xam la, mu nekkoon ci madina. yasaluhu, mu koy laaj, mu ni mal hikmatu fi xalqillahi haadi l ashya. ban xikma wala ban njàngat xikma la ñu mën a xam li tax yàlla di sàkk mbir yi. ay buur lañu woon yu féttéerlu lool, yu daw ba kenn xam. muy laaj loolu borom xam-xam, muy ban xikma moo nekk yàlla di sàkk
ay weñ ay yoo ak yow mu laaj loolu borom xam-xam mooy abi Huzayr qaala lahu kooku tontu ko mu ni ko xalaqa allahu hadihi al ashya yàlla dafa sàkk mbir yi islaalan ngir toroxal lil jabaabira amsaalika nit ñu bew mel na yow moo tax yàlla indi leen fii ndax yow da nga bew wallaay ndeysaan nii la borom xam-xam doon mel ñu jëkk ñi ñu am xam-xam bu ñu gisee dëgg dañ leen wax bu la neexee nga rey leen bu la neexee yaa xam waaye dañ la wax dëgg waaye tey borom xam-xam ñemewul wax dëgg ndax bu waxee dëgg ñi koy dox sekk duñ ko jox sekk donc dafa ragal sekk yi moo tax luñ ko wax loo rek mu wax bu dul dëgg sax mu wax waaw mu ni ko dañ ko yàlla da leen def ngir toroxal la dina xaman yow doo dara yow da nga féttéerlu da nga bew nga foog ni yàlla nga waaye da nga doo yàlla weñ a ngi nii sax mënoo ci moom dara am sali fa innal malikul jabbar mu ni boo seetee sax buur lu mu féttéerlu yépp ida jalasa ala kursiyu bu joo toogee ci gàngu naayam ba yaqa zubaabu ala gaayidihi bu demee duus dem faj aajam da ngay gis weñ ba dem ca lu mu génne ñëw dalaat ci xawam te du ci mën dara pour yàlla di ko wan rek doo dara da ngay dem duus def fa li ngay def wala jamono yooyu sax ñoom amul duus àll la ñuy def nga dem nga def li ngay kii nga gis weñ bi dem dugg ci mbir yi ñëwaat yéegaat sa kaw mënoo ci dara yàlla di la wan rek gis nga yow doo dara wa yaqaw alayhi mu jom mu dar ci kawam wala yaqdiru an yuruddu mënul jàpp weñ bi mu ni dama lay dóor tey ba nga bëgg dee fi def nga ma ji mënoo ci dara gis nga yàlla di la wan ba léegi foo toll bàyyi xel ne mënoo dara ndax yàlla mu lay wan ay mbir yu xeebu yi nga xam ni du dara waaye di la wan yow yaa gën a ñàkk solo qaala lahu sadaqta mu ne wax nga dëgg de li haada xalaqa allahu tabaraka wa taala mu ne lii daal bokk na ci li tax yàlla sàkk yooya jamono bu nekk di wan mbindeefam yi moom mooy buur moo mën moo xam moo am te dara tew ku dul moom rek sa mën-mën barewul sa xam-xam barewul te lu la të bare wa qaalu mu ni boroom xam-xam yi nee nanu lawla riyaax wa zubaab la antanat fi dunia mu ni budul woon weñ yi ngay gis ak ngelaw yi di ngay gis ñu ëpp kenn dootul mun a nooyi ci àddina ngir xeeñaay donc weñ yi ngay gis am na lu muy def de nekk xeeñaay yi ngay gis muy sonal nit ñi moom da koy lekk ak nag ngelaw yi ñëw di yóbbu waaye ñun xamuñ ci loolu daal yenn weñ yi sonal na nit ñi rek jënd leen yoo topp ngeen rey leen waaye loolu rek lañ ci xam waaye am na ku leen fi indi de te am na lu tax mu indi leen fi te yàlla lu mu fi indi rek njëriñu doomu aadama la waaw waaye nag mu ne bu dul woon weñ ak ngelaw kenn mënul nekk ci kaw suuf si ngir xeeñaay ma zalika ànd ak loolu haadi riyaahi rawaihi alqabiha mu ni xet yu naqat yii yaakuluha zubaab weñ da koy lekk weñ yi naqat yi xeet yi nu mu tuddati xet yu naqat yi yooyu weñ da koy lekk wa yazhabu biha riyaax lu ci def
ngelaw dem yóbbu ko fatalaasa mu dem ba dootul nekkati lawla zalika bu dul woon loolu la antanati dunya addina bi dana xeeñ wa adarra bi sukkaani ba ñi dëkk ci kaw addina bi dañuy loru ngir xeeñaay da nga gis ni weñ su muy rek la bari na de bu dul woon weñ dinu mun a dëkk ci kaw suuf te ñun xamuñu loolu weñ ñii bu dul woon moom ñun duñ fi dëkk duñu mun a dëkk ci kaw suuf waaye weñ mooy régler loolu ba duñu am problème yooyu qaala nag yàlla subhanahu wa taala mu ni yooyu yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran mu ni ci yii ma def nii ñu bëri dañ ci jaaree réere mbir yàlla waaye réere sax yii dem bay wax ni yii yàlla waru ko fi indi waaye wa yahdi bihi kathiran waaye borom xel ya xam ni yàlla du def nen ñoom jamono bu nekk ñu ngi dolleeku njub ci lool ñoom kaawteef yàlla yi lu ñu gis rek ñoom mu ngi leen yokk njub ndax xam na ni yàlla du def lu amul solo donc moom ñoom njub la leen di dolli ñeneen nag ñi nga xam ni ñoom seen bopp rek la ñu gis ñoom dañ ci gën di réere ndax dañuy wax ni lii amul solo amul njëriñ waru fi nekk kayfa qaala jalla jalaaluhu mu ni naka la yàlla mi nga xam ne moo màgg lu mu wax mu ni innahu moom yàlla yahdi kathiran dana jubal ñu bare ci mbindeefam yi wa ahlul hidayatu waaye nag ñi nga xam ne ñoo jub ñooñu njub qaliluuna ñoom ñu tuuti lanu bi nisbati ila ahli dalal boo leen méngalee ak ñi nga xam ni way réer lanu mu ni boo jëlee way njub yi di leen méngale ak way réer ñi dangay gis ni ñu tuuti lañu mu ni ahlu dalali kasiruna ñi nga xam ni nitu way réer ñi mu ni dañu bëri lool ak a ñoo bëri wa ahlul hidayati ñi nga xam ni ñooñu ay njub lañu xaliluuna dañu tuuti donc ñi nga xam ni ñu réer dañu bëri lool waaye ñu jub tamit dañu tuuti lool waaye wa ma qillatihim waaye nag ñi nga xam ni ñooy way njub tuuti bu ñu tuuti moom kasiruna dañu bëri fi anfusihim ci seen bopp ndax doylu bu ñu doylu yàlla li annahum bi nisbati ila ahli dalal boo leen seetee ci nga seet nu ñu mel ak way réer lañu da ngay xam ni ñoom dañu bëri ndax dañu gëm yàlla ndax dañu nekk ci li bëgg yàlla bëgg waaye ñoom foo leen fekk ñu ngi am dal ñu ngi gëm yàlla waaye tamit xam lu ñu war a def gëm seen bopp walakinhum fi anfusihim kasiirun waaye ci seen bopp ñoom ñu bëri lañ aw ahlul xaqi walla nga ni ñoom ñooñu dëgg ñooñu yàlla ñoom ñu ngi bëree ca yàlla ndax yàlla rek a yaatu moo fee sëg hum asawaadul azam ñoom ñooy li nga xam ni seen bëriwaay dafa rëy waxumul kafiruna te ñoom ñooy ñu bëri ñooy ñi nga xam ni ñooy njub ñoom seen bëriwaay sawaat mooy dañ koy wax lu ñuul waaye lu bëri ci arab dañ koy wax sawaat mooy lu bëri al azam ñooy sawaadul azam waxum kafiruna ñooy ñu bëri
waxumul gaalibuna tamit ñoom ñooy not jamono bu nekk ñu nekk ci dëgg lu ñu tuuti yàgg ñooy not ndax ñu ngi ànd ak yàlla waaye ñu nekkul ci dëgg lu ñu bëri yàgg dañ leen not ndax ànduna ak yàlla wal ibratu bihim te jàngat bi ngay gis bu ñu jàngatee ci ñoom mooy ànd bu ñu ànd yàlla walakin fil haqiqati waaye dëgg nag addaaluuna aktaru min al muhtadina waaye nag ci dëgg nag ci wàllu nombre rek ni ñii way ñi réer yi ñoo gën a bëri ci way njub yi wa dalika li izzati l iman waaye nag lu leen may ñoom way njub yi teraanga bi nga xam ne gëm yàlla may na leen ko wal istignaau laaha tabaraka wa taala ak doylu bu ñu doylu yàlla moo tax ñoom dañu bëri fu ñu nekk waaye loolu yépp nag law shaa la amana man fil ardi kulluhum jamian yàlla soob loolu rek waaye bu sooboon yàlla ñëpp ay gëm yàlla waaye yàlla soob ñii gëm ñii duñu gëm walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi jamian man fil ardi kulluhum jamian bu sooboon yàlla ñëpp ay gëm waaye yàlla nag moo soob ñii gëm ñii gëmuñu mu soob ñii ñooy jub ñii jubuñu walakin istighnaihi anil xalqi yàlla waaye nag yàlla moom doylu bu mu doylu boppam ba nga xam ni jaala aktaruhum min al jinni aktarul jinni wal insi ahlu dalala ndax yi bindee fi jëriñu ko daal waaye yàlla moo tax dafa ñu gën a bari ci nit ñi ak jinne yi mu def leen ci ñooñu réer wa ma yudillu bihi illa alfasiquna yàlla nag képp ku nga xam ni jaaral na la ci réer rek xamal ni yow fasik nga yow toppoo yàlla yow nekk ko ci njub yow baaxoo te doo baax le tey doo baax le ëllëg donc yàlla na bu ñu yàlla boole ak fasik ya yàlla bu ñu boole ak ñi nga xam ni bëggu leen gis ndax ñi nga xam ni ku toppul li yàlla digle rek mooy yàlla soxlawul yàlla bu ñu yàlla boole ak ñooñu yàlla defuñ ci jaamam yi nga xam ni jamono bu nekk bu leen xoolee day bëgg yàlla dimbali ñu ba lépp lu ñu nekk na nekk loolu la yàlla bëgg te gërëm xam naa darsu bi di mën a jeex waaye dañu yemal fii rek barkeelu fi li mu gën a ñàkk def daf waaye rek nañu xam yàlla subhanahu wa taala li ñu fi gis yépp suñu njëriñ la moo tax nañu fonk lépp ku ñu waxee nag na nga fonk yoo rawatina nit la waxee fonkal yoo fonkal weñ bii sax am na lu mu lay jëriñ ci sa dund ku la wax nag na nga fonk yow weñ rawatina sa mbokk jullit rawatina sa mbokk doomu adama donc koo gis ci kaw suuf rek am na mission am na lu mu fiy def te lu am njëriñ la yaay xam wala yaay ñàkk xam moo tax nanu ormalante nanu fonkante nanu bëggante loolu mooy lislaam mbindeef yàlla yépp yàlla nan ko fonk donc mbindeef yàlla yépp na leen fonk waaye yàlla lépp lu mu fi indi lu tax mu indi ko fi mooy doomu aadama donc doomu aadama moo gën a fort donc fonk doomu aadama nag bëgg def nga li yàlla bëgg waaye nag fonkan mbindeef yépp moo tax nañu delluwaat suñu bopp ñu xam ni gënante ca yàlla du fii laa bokk du fee laa bokk gën a jub gën a nekk li yàlla bëgg gën a nekk ci li yàlla sant gën a sare li yàlla tere lii mooy tax nga gën waaye leneen mënul tax nga gën moo tax yàlla na yàlla def ci jaamam yu gën jaamam yu jub jaamam yu am barke jaamam yi nga xam ne ñu ngi tegu ci lu
lu mu bëgg ci gërëm yàlla na yàlla boole ci ñooñu yàlla na yàlla defal li ñu def ci yëpp mooy jàng alquranul karim di ko jéem a firi xam-xam gënu ko kawe ci kaw suuf yàlla nañ ko yàlla may yàlla defal ñu leer bi ci suñuy xol ak suñu làmmiñ ak suñu mënta nekk yàlla na yàlla defal loolu yàlla na ko yàlla ful ci mbaaxam def ko hadiya waasila muttasila ñaal suñu sëriñ ñi nga xam ne moo ñu may toogaay bii ñii def lii yàlla na yàlla defal loolu allahumma salli ربنا